salaamaaleykum mbokk yi vidéo tey bi xam naa du doon vidéo histoire waaye am li ñu leeral rek ci lettre ouverte bi nga xam ne moom la Abbé Latyr Ndiaye mi bind Ousmane Sonko. jëmmi Abbé Latyr Ndiaye ak jëmmi Ousmane Sonko benn intéressé wuñu li ñuy wax mooy li nga xam ne dëppoo na ak suñu pas-pas. bi ci jiitu mooy ñun dañoo gëm ni chrétiens yi mbooleem xeeti diine yi fi nekk ñu wuteeg ñoom ku ne xam ne diine yi bëri na waaye ñun jàpp nañ ne chrétiens yi ñoo ñu ci gën a jege ñoo ci gën a nekk suñu xarit mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo topp yonent yàlla Iisaa te loolu du samay wax yàlla moo ko ci alquran karim yàlla moo ne la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahud wallazina ashraku alyahud wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisiina wa ruhbaanan wa annahum la yastakbiruun yàlla nee na di nga fekk ñi gën a tar nooneel jëme ci jullit ñi mooy yahudi maanaam juif yi te loolu yaakaar naa ku dawal say bët li xew fii lu ñu soriwul fii ci diggante Israël Palestine ak ya ci aju dina am loo ci xam waaye nee na ñi ci gën a am mawadda cofeel jëme ci jullit ñi mooy chrétiens yi kon suñu mbokk chrétiens yi foo natt seen cofeel ci ñun weesu na ko ñu nit cofeel bu ñu toll lañ am ci ñoom te it lii du samay wax yàlla moo ko wax ci alquran bi nga xam ne mooy suñu dustuur nga xam ne ci la ñuy dellu nga xam ne ci la ñuy référé wu suñu borom moo saxal lii ci alquran kon chrétiens yi suñuy mbokk lañ suñuy xarit la te it yaakaar naa dëkk yu bëri am nañ problème mu affaire de pas-pas ak yooyu ba mu des Sénégal wax dëgg yàlla ñu ciy dundee ak chrétiens yi ku dawal say bët di nga xam ne rafet na jekk na te it nag wax dëgg yàlla ab dëkk lu koy sàmm buñ bëggee mu yàgg te rafet mooy na dëgg lalu bu dëgg laloo ba noppi ñu teg maslaa ci kawam te it li ñu seetlu ci lettre bi mooy xam nga lettre bi dafa gudd ñu bëri tayal nañ koo liir wala gëstu lan la ci Abbé wax waaye liñ ci xaw a seetlu mooy mere mag duma xale loolu lañ ci seetlu ci lettre bi gis nañ sax ay jullit yoo xam ne ñu ngi ciy prox ndoll di wut suñuy far ñenn ñi de régler ay règlement de compte yoo xam ne ci wàllum politique la di ci wax lu ne te it nag nit waroo nekk complexe ci dëgg te gis nga lii mbirum pas-pas la te it ki ko wax di ku ndaw Abbé mi bu doon benn Seydina Ali buy taxawaalu la moo wax lii ci jullit ñi wala nekk ab chrétien wax lii ci jullit ñi xëy na mun na am benn ampleur waaye koo xam ne mun nañ ne comme imam nga ci comme ni ñu woowee imam ci ñun imam nga ca fa nga nekk wax dëgg yàlla am na kàddu na waroon nga ko jombale te it nag ku yeewu la ndax bindee na lettre bi bindee na mbir mi anam boo xam ne daanaka tey buñ ko yóbboon ci yoon ci suñu yoon yi ni muy doxee dara mun na ko ci bañ a fekk ndax tuddul tur waaye boo waxee ni booy leeral sa pas-pas ngay wax ni instant bi nga gëm mooy instant bi nga xam ne kenn weccewu ko changé wul kanam maanaam gëmoo instant bi nga xam ne dañ koo changé te loolu dafa am looy gis dafa am looy junj yaa ngi leeral yaa ngi wane ki nga gëm de waaye am na ñooy weddi ñan ngay weddi mooy jullit ñi nga xam ne dañoo gëm ni wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum li yàlla moo ko wax ñun dañoo gëm ni Iisaa yonent yàlla la waaye dañoo gëm ni Iisaa du ko ñu daaj ci kurwaay ñun loolu mooy suñu pas-pas kon léegi booy ñëw di wax ak Ousmane Sonko di feeñal sa pas-pas am looy weddi ci biir alquran wala am na pas-pas boo bëgg a laal beneen bi mooy yonent ba mu demee Medina bañ jàppee jar-jar Usaara Badari lan la leen wax ku nekk na nga jàngal fukki xale ak yi ñuy demee te pourtant ñooñu doon leen jàngal bokk la ñoom pas-pas kon islam musul am problème ku dul jullit di jàngal doomam lu muy bañ kay mooy nga koy jàngal lu bokkut ak pas-pasam moom islam tamit musul am problème ku dul jullit di faj jullit wala jullit ku dul jullit di ko faj islam amul problème yooyu ndax dafa xam nit ñi dañoo dëkk te it pas-pas yi dañoo wute te it nag islam musul tere ñu ñàkk a jëflante ak ñi nga xam ne dañoo wuteeg ñoom diine laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuksitu ilayhim yàlla nee na képp ko xam ne xeexul ak yéen génnewu leen seen kër yi amul benn violence bu ñu jëmale ci yéen rafetal leen jëme ci ñoom kon li ñu naan ay dialogue islam chrétien nangam sangam islam daf koo incarné moo ko njëkk a wax jàmmoo bi ñun dañ islam daf koo yàgg woote kon Yàlla na tontu Ousmane Sonko te it nag buy tontu Ousmane Sonko na tontu Ousmane Sonko en tant que politicien bu wax mu bañ koo xoolee en tant que musulman buy wax sinon rek dina def benn erreur bi muy def mooy Ousmane Sonko dafay nekk ministre boo xam ne képp ku yeewoo ci Sénégal
sab ministre la comme ni président Diomaye nekkee képp yow Sénégal sa président nekkul rek ministre u jullit ñi bàyyi chrétien yi déedéet nekkul rek président jullit ñi bàyyi chrétien yi kon kooku booy wax ak moom am nooy waxee ak moom waaye bu dee dafa am noo waxee ak moom am pas-pas boo jam te xëy na sax moom loolu muy wax am na ci ñoo xam ne sax amuñu problème ci loolu ci jullit yoo xam ne seen pas-pas lompoñ na lompoñ bu toll ni bu ñu teree seen doom muuru ak muuru lu muy nekk farata digle suñu borom la dañ koy naan solo lu gàtt nga dem gis nga te pourtant kooku nee na jullit la kon ngal la booy wax ak moom waxal ak moom en tant que tel waaye bu ci dugal yenn mbir yi beneen biit mooy nañu moytu di jaxase jaxase mooy bu nit juumee bëgg maslaa ak bëgg rafetoo bu mu tax ngeen nekk fi di yenn jullit ñi xaw ma seytaane la xaw ma complexe la del leen wax dëgg boo leen xamul ci seen diine dara ngeen maandu waaye bu leen fi nekk naan ay ku wax ak abbé bi da ngaa bëgg a taal réew ñun suñu diine def ñoo yar ba abbé bi mun nañu wax ba jeexal du ñu laal lu jëm ci wàllu pas-pasam Insa dañ koo gëm képp kuy sikki sàkk ci mbiram dara bépp jullit buy sikki sàkk ci mbiram Insa dara sëg ngëm des na lii mooy dëgg mere mag duma xale daal moom la abbé bi def yeneen point yi mu wax yoo xam ne ci jëmmi Ousmane Sonko la jëm xam nañ ko duñ ci wax amaluñu njëriñ loolu entre moom ak Ousmane Sonko la liñ ci laal te amal ñu ci njëriñ mooy lim ci étincelle ak traag yooyu mu sànni suñu pas-pas nga xam ne xëy na sax am na ñoo xam ne bàyyiwuñ ci xel loolu moo ñu metti te wax dëgg yàlla jombale woon nañ ko xeetu kàddu yi ndax kilifa la te ku ñu war maa la te am na fu ñu ko teg te diggante jullit ñi ak chrétiens yi wax dëgg yàlla jàmm def cee yàgg am kon ngal la nañu wéyal jàmm googu te jàmm googu bokk na ci li ko suuxat mooy moytu laal pas-pasu jàmbur te boo seetloo wax dëgg yàlla jullit ñi li ñuy sëkk fii ci réew mi boo seetloo li ñuy saboté chrétiens yi bëriwul de jullit ñi bal sax ci àdduna bi yëpp li ñuy saboté pas-pasu jàmbur bëriwul ñoom rek la ñuy tooñ toujours ñoom ñooy maanaam ci position défendre rek lañ nekk toujours ñoom la ñuy jalgati seen pas-pas wala ñoom la ñuy tooñ kon ngal la nañ moytu yenn wax yi rawatina muy bàyyeekoo ci ab kilifa bu fi benn jullit nag ñëw naan ma c'est-à-dire dugg na fii génn fee gëmal loolu waaye li ñuy wax nii bu dul woon ak mbirum pas-pas àdduna du yàgg bañ wax ci ndax kenn xamee wuñ ko sax nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.